En tant qu'artiste chanteur ñu gis sa benn mbokk artiste danseuse yàlla def mu génn àdduna ci ay anam yoo xam ne yu jéggi dayoo la di Aziz Ba Abdou Aziz Ba ban commentaire ngay def ci di ñaan yàlla yërëm ko jéggal ko ak képp ku génn àdduna yàlla yërëm la jéggal la ndax ku ne xam na ni maanaam dee du jaas waaye comme paak bu ñu daas bu nee xaas fekk la ak say laas jarul nga wut paas ndax yow benn bagage boo amee ñaanu xaas sax dañ lay miiraas ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ni dee dina ñëw bés nga ñëw nga génn àdduna loolu mi ngi ci xel yëpp nit ñi nag des fois dafa am loo xam ne day nekk seen xel yi nekk ci ñoom dañ koy gëm mais maanaam kenn ñaanul yàlla gàtt fan ku ne gudd fan ngay ñaan yàlla waaye kenn xam ndax di nga gudd fan wala da ngay gàtt fan yàlla naka xam moo tax nag saa su ne rek war nañoo fekk ci lu baax ci lu neex suñu borom ñu koy ñaan yàlla suñu borom yàlla bëri na yërmande tey kenn xamul fi kenn jëm kenn xamul fooy mujj yow dañuy ñaan yàlla suñu borom mu kattan nañu doole ñu ba pare xir ñu ci boppam lafal ñu tat dàqal ñu seytaane dañu gën a musal ci ay ñaaw téef ak yu bon yàlla nañu yàlla dolli sutura yàlla di ñu sàmmal boppam parce que tolluñ jamono joo xam ne ku ci nekk rek booy mooy ñaan yàlla suñu borom mu teel la boppam nga dénk sa bopp yàlla ndax sécurité mënut a doy ci kenn mënut a doy ci fenn yàlla rek a mën a sécuriser nit ñi ndax tey nit ku nekk rek boo doon dox tey armée tiim la sax saa waay foo dem bu toppale it lii la war a dal dalay dal kon nag nañ santal yàlla bu baax tey ñaanal Aziz ak bépp jullit bu faatu yàlla yërëm la xaaral àjjana yàlla bëri na yërmande yàlla bëri na yërmande yàlla yërëm ñëpp may ñëpp jàmm ak taw féex la xew Sénégal nag luñ naan bu jeexul yàlla na wàññeeku waaye yàlla na jeex ndax wax dëgg yàlla loo xam ne la doy na waar tamit na te kenn xamee woo ko woon image Sénégal kon nag nañu gën a moytu ñiy def ñaawteef yooyu ñoom it nañ delloo si waat seen xel te xam ni àdduna dara jar ko li ngay def nit ki pour jël alalam ba di ko faagagal di jël bakkanam wax dëgg yàlla loolu mën naa ñàkk tey boo ko wuti woon di nga ko am ñuy wax ñëpp nag nañ dem liggéeyi te xam ni yëf yi jom kese la ak fulla ak fayda ak ngëm ndax yàlla boo ko yaakaaree wóolu ko yàlla bu fekkee nee nga mooy sunu borom te moom mooy joxe mooy xañe lu mu la jox sante ko lu mu la xañ nga xam ne moom la ndax lépp loo am sante ko yàlla lépp loo ñàkkit jàpp ni am nga koo tane kon na nit ñi delluwaat seen xel ci yàlla sunu borom te xam ne àdduna amul solo te lépp dafay jeex. ndax mas ngeen a xamante wala ngeen seqante ci wàllum. waaw man nag yàlla def na maanaam xamante wuñu woon noonu bu baax ku ci nekk da nga xam nga sa morom daal waaye comme xaritoo bi war waaye comme ñoo bokkoon métier mi rek lépp benn la woon waaw comme xaritoo ba ca waroon nag wax dëgg yàlla amul woon sama diggante ak moom waaw man moom wax dëgg yàlla bokkuma ak ñuy tricher ak affaire yooyu ndax buy amee rek gars yi ku ci nekk maanaam bëgg a doon xarit wala bëgg a doon njegenaay waaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom jéggal ko yërëm ko ndax yàlla ay nitam a ngi fu ne léeg-léeg ñu gis la ngay fecc wala ñu gis la ngay way ñu yaakaar ne nit ku bon fekk nit ku baax nga suñu borom maanaam mooy fekk nitam dugal ko foo xam ni da nga naan accam fekk yow loolu maanaam warul la sa diggante ak doomu aadama bi kon nag yàlla moo xam ku baax moo xam ku bon moo xam kuy dem àjjana moo xam kuy dem safara yàlla na ñëpp dem àjjana yàlla na ñëpp dem aljana yàlla na ñëpp dem àjjana te xam naa ni nit ñi moom léeg-léeg nga gis koo xam ne dina def loo xam sax naka su dul noonu fekk du ko tey bu ñu war di bàyyi yàlla muy kiyal boppam ndax moo sàkk jaam te lu am moom la ndax nit ki di nga ñëw jam ko paaka léegi fekk yow intention nga am waaye yàllaa ko rey ku nekk nag dee ak fa ko suñu borom tuddee kon nag nañ delloo siwaat xel yi te xam ni àdduna dara yàggu te dara jaru ko fi nag dang géeg yi yëpp rek lu ñu suturul rek moo tax ñu koy wut ndax nit a ngi tabax këram mu waay mu rafet lool njabootam a tax mu tabax ko pour ëllëg bu dëddoo nit tabax na kër bu mu àgg dugg ca nit jënd na oto dugg dawalu ko nit yor na ay milliardaires ba ko fi kon nag lu fi jar maanaam ñiy xëccoo wala ñuy xiiroo ak ñuy ŋaayal laa gisul ci àdduna yàlla nañu yàlla dollee suturaal yàlla bàyyi ñu suñu xel yàlla may ñu xolu yërmande yàlla may ñu mën a muñ parce que tamit am na yoo xam boo mënta muñ doo ko mën ndax léeg-léeg nga gis sa morom am dara nga ne lii mu am war naa ko mën a am ba tax nga def ñaaw teef te du ko jar kon nag yal na yàlla dool sutura te lafal ñu te dàqal ñu seytaane mosal ñu ci luy lor. D'accord, merci beaucoup. jërëjëf kontaan naa.